dugu na da bali gen ya gi boy dugu ki gen
The last time I saw him, I could stupid him bala for me. I'm afraid. Mesilani, these days he will do something very stupid. Manowati. And he's gonna regret it for the rest of his life. Manowati. Manowati. No, I'm fine for you, but I come all for you. But malalanak. But I don't know. But he's going. You know the boy is very stupid. Boy, apply mula friend nari. The van na friend. Is that me fine? No, friend self fine. No. No, if you go, you talk to him. I'm not damn tired already, but I'm just afraid that the one of these days he will do something very stupid. Maybe I can have a party, but we will know it. I don't know. I'm not damn tired. I'm not coming. So anyway, boy, look, I know Ablai. He's very stupid in handling things like this. It's okay. I'm damn tired already, but I don't want to speculate, you know. So anyway, I'm from Bajara. Alright. Bajara, naikaja. Da nga bugu gay dem mama buñ dugati kër gi
waye legui bala ñuy ki xam ngeen ne legui tay mën nañ leena lijeenti wax pour ngeen lifin waye luy ñeñe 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 bi ngeen di wax xamul lu ñuul ci sooba mama waaw oh panna arédo gudi allah yaq na ko dafa pan oh way chama panna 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 te kay leen ma waxal leen ata lu ci gina ni mama di xamul ko ko biira oh mara kay mo wala daf ko xam sa ba yi dañ koy wajj karam bayi dañ bari han bayi dañ degumako degumako nixon gennal degumako lol nixon parce que lol parce que da taxawal ablaye degumako lol parce que wax len wax man mo gëjë taxawal du tay nixon mom waxal gay atkat ablaye mom nga ci tank moy king bi wessa mom moy king bi degul len li ñu koy waja régler wa ni nak may nen ko régler mu jé lis bi ngeen di wax non wa né man mang fa costé mu fa ablaye ak nixon ñepp ñoo ñoo fa nek xol ñu ngi leen bëgga defal fever fi waaw ñu jëm réglé affaire yi ñun du gaat tok ci kër waye nak ñun suñ tour bi bo leen démé ba gis liste bi waaw effacer leen ko ñu leen ko ben xam ku am dom di ha ngi soga tassari xibaal bi lolou du problème kan nañ ko tassani fay ci fay wa après suñu tour bu ci gën tassari xibaal waaw legui nak nañ dem ci biir ha ci biir mama ko ñoo mën na yombé ni ñen dem ci biir nga wax di jamm bu bari na bi dé ay way mel li waxe ko sé rek ñu ngi kay isa fall sa ñoko gëna garaw la ilaha illallah voilà ci la do family la amé ndjeriñ family li mo ndjeriñ family man fi lay tok sax ma tay waw yow xam nga ni sax ñi naka jek ci sama family lañ bok voilà ñi dañu yaak mang ñi dañu yaak lu tay xam nga seitan ñu dox ci digëna tay légui la xam lolu dédé duñuma ñima régler woon liñ lool yépp légui xam nga luma bëgg ngeen waaw mama ñi sangal nañ la sutura téel nañ la sa sutura manam du gaay di wax dama ko di dégg xawma secret secret lool japp nañ ko on instant xalé duñ fay légui ñoo wara fay duñ fay fay leen so leen dañu dégg la yépp ligéy bu bari bi wañi ko fay bi nga yok ko jamm ne ngay ci ngor ngor ah dañu dugg nako dañ ni ligéy bi sax bari wu ndax ñom ñay ay ligéy bari lool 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 mo ko nak lool mo mama mama d'accord wa ba nga dégg la dégg sa sé dal sé gemi ñi ñu ko tejal tan ne ko ñi duñ fay man suma xaal ñi soole dañu gën dox man suma xaal bi force lool la ki ki xaalisam legi mama yow xam nga xaalisam fa fay mo amé ben wer tay la la soko amé wer deug la fay mako yow ku fay mako yow ku fay xol ku fay wax wa len deug len wax hay andi wax te lolu xulo la andi xangalal mama fayal ki xaalisam di ko fay na yow ak fay yow fay ko waxon sen fay wa lolu la waxon dina ko yok legi fay dang ci yok dara ga sen fay deug na ko yok jam na ñay legi aja jog len dug len xale wer mama def ñu mëna ko waxal la
yow xex be xulo bi mo bari won ha wa yow naka jek suma nit la ndax du wa legi ngengé bu gaay di ngengé ngengé gi lan la ngengé gi dal wa posse gennu ci ndax té kolok ba ma indilé ataay bi man nan lewol bi bala deuxième ba ñeu fekk ma nga do di jinko bam ko indé ma nga nako soti ko ci kaas bi way xamna ni xoma daf ko doragé xoma num démé non way gennewumako ci nan dal lima la wax mo ci né kolok bam indé lewol bi ma nan bala deuxième ba ñeu fekk man nalawna ba yandor bama ko nan soti ko ci kaas bi sax man xawu fuma nek bo la gëj xam ba xew Awa, kira dia itu kenapa? Kala? Kau poste dalam sana kau? Mana beri dia lohi ya, gue ya tangki lepo poste mama. Oh, kon man lu ma ci nakade nak moy so der sen dom di gemme gi dina am ni mbana man lu rek ma ci nakade xaram dem di jënté bi len ci ha defna ku fu xawma tay kondo defna ko fukki ak ak ñaar mama dama daan tak kankuran won wi duma ko simi kon xam nga ne jang na mag bu em ni yow nga dem di wax koste ne man ma ki ci ka bi ablay bu ma gette aha fofu la ablay la man poste ablay la mo iri iri ji waxal rek amu tit amu zagal ban ablay ah bima gis ni ma deg ni ah yow tamen nak du ablay ngere du ablay or na la yow ni du ablay mama man ngay tumal man dewuma ci i ngane man maka man la lalu tuma ci lan ah lo wax ko se du yow mom la lol yamuna yow du ko se mo fi joge legi ngene ko man ma def ci ave ni ngene ko man maka man lima kon fa se man iriuma nak lay biirele kon na ko jawal ne poste mom poste mom la don wax ah mom mo fi tok ngene ko mom mo iri legi na bur wax di close mom mo iri point c'est tout yeah mom mo iri wa mo iri manam poste mo iri ndeysan ken dom bi xam nga li ñu wax balak américain ndeysan non lay mel parce que da nga xala xes way mom ñu la yam bi rek da fay tek over yep ndeysan waron na ñu ku way man nga am sans nak parce que ragal na mu ñul ni rola roan bak ko da fay ñu ku ku kering sax ragal na mu rom ñu nako yow kana jarbaati kering nga man na am sans nak parce que da nga xala xes mu nek balak américain déjà rusuna ci yalla ha yow no mané li mama gis nga man fi ngui gis ni problème yi ma gadu la atum man fi ma fekk ni limay xalat wa han munuma la ko wax man lekatuma souf teddatuma yando nanatuma mandi am problème bu reuy han ko jëkëram tukki ñu iri la ba biral la ci mom do mëna lek sur ko ku mëno nelaw bu mat dedet man ta nek te yow ya ngi gatt costume mu ngi gatt yeen ci ndom bi kondorum lay do ci ndom bi xam nga li ñu wax balak américain bisa non lay mel parce que da nga xala xes way mom ñu la yam bi rek da fay tek over yep bisa waron na ñu ku way man nga am sans nak du ñu ku nekk balak américain
So magina ek nga gay ño xat ek nañ ci ko already ha so suma ñëw rek mané ko ah mama mu ne yow la dé mama kon daf ñu tek dil ak fofu ñu ay legi ay